alaykum assalamu alaykum wa rahmatullah senegal yef ñu ngi lay di nuyu di len ziara di len jox sen yeguway man na lutax ma préparer ma lutax ma préférer yeguway man sék nda nan parce que dama gis né légui sa nit ñi taggé moy ku laq dañ nan sa diw de mo wacc han té ñu nan nit mer ma dan ci diw ba koku mo wacc ñaan dañ nan ku dan mo ka dan moy fété kaw ki dan fétu suuf kon mo wacc nguurit ñu né nguur bëggul wacc motax tar tar la man da préfé moy yeguway da la ñeen di jox ci kaw ci kanam ci lu bax africa monde bi yëpp ma ngi ñu di contane ñëpp tarkala ma sha Allah di nuyu kilifa diine kilifa adem tay nak sen television ira tv ak émission bi nga xamné moy li ci réew mi ama andi ci ak sama xarit sama doom nday mbay ciow lay mbay dool assalamu alaykum senegal assalamu alaykum biti réew tay nak ñewati nañ tay nak mom ñewati nañ ma ngi ni sama yaay duni wa kon ba yep ñumay séral ñom maram jeng salel ñom tina ñom ñi ngi tok sen télé duma séral waaw deug la ma ngi len nuyu bu baaxa merci beaucoup ba ci aram nuyu na la waaw def neel yeen dawon ko kërëm te yobale woma ya ka def ben ñu ñu yobale la waaw yobale ma han mu yobale dañ la deet yow kay defal li nga def rek sa su ne nga def li nga def rek defal li nga def rek waaw yow sama way nga nak yow xam nga fi nekk ni ndaysan senegal mu ngay football han gaay fi nekk ni dañ no ma ni 1-0 te ñun fi nekk ni way ndam la ñu bëgg da billahi han war na ñam jom ah classement bi passé baaxul bi passé baaxul bi ci cede baaxul 4-5-2 na fafa la am 4-5-2 mën na def 4-4-2 wala 4-3-2 way digëti lool wala 4-4-2 wala 5-3-3 5-3-3 yow may xana da nga ko bal yow da may na ancien joru ko de xana gisso di hay wala yeer xana gisso kon len yi yeer ko xol xamne ki yow may ñata nit na bu sa dugal yow ci sa aduna dugal na retraite ah dugal na air centre dugal na tolu gauche waaw tolu allié droite waaw dor mu du ma daw ñew waaw pass mo ma dugal may xam nga ya xam na gayna ga dama deg sa jalo rek deg na escobar mom takkar la dang ci ayon mom ma sha Allah escobar mom bo de escobar rek bodé ba kess sama kram bo ñu ko def côté bi ci côté lest bi waaw boy dugg ya ngay gis boy genn tamit ya ngay gis waaw tey man et man mo mangi ni man supporter rek la fi nekké man mom ndaysan sunu bay yusuf ma jigen dur ñu koy nuyu bu baax man sék drapeau sénégal ma koy nuyu diko ziar ndax tarkala ma sha Allah way na gaynde yi wayati gaynde yi tarkala ma sha Allah lam way ci coupe du ndaysan den ko fatali ko rek bay yusuf lan ko dilo dugal touti bay yusuf yo jeureli ci 4 ballon d'or lan ko wax doxono ñu jox ko neena bu mer gogu nonu mako meral momit war na ko mer ba bu arbitre war fer ma wara football gaay di len def ni man match bi yesu ni